salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax ziar leen ñu dellu si tey ci loo xam ne jàpp nañ ne am na solo xëy na yow it mën naa am nga jàppe noonu loo xam ne amoon nañ yéene yi semaine bu nekk buñ demee ba ca kanam jot gi maye ko ñu def ci benn direct waxtaan ceeg mbokk yi ci xam-xam waaye tey rek la fi mbokk ñëw nañu nañuy fexe daal ba buñ yeggul ci direct yi ñuy jël ay tur rek di ci waxtaan ndax nit ñi mën a xam seen biddiw ñenn ñi wala ñu mën a xam seen sarax wala ñu mën a xam seen tabian dina tax choix yi ñuy def maanaam ñu bañ a def mauvais choix waaye dina tax lu ñu dugg ñu xam place bu ñu ibbi ban bis lañ ko war a ibbi waaye sarax yi bu ñu ko xamee di ko def dafay baax ndax day tax léeg-léeg yu bari yu leen nar a dool ci ay lor du yegsi waaye dafay tax ubbeeku daf leen di yomb waaye dafay tax li ñuy tudde kumute pour mu dañ dafay yomb ci ñoom kon nag moom bi mu fi ñëwee bàyyi na fi turam ak yenn ci ay tur xëy na ñu far ko defaale rek vidéo tay bi incha allah kon bu dee Abdullahi biddiwam dafay nekk maanaam étoile am dafay nekk li ñuy tudde mariix waaye nag tabiaam ndox la kon nag comme moom bu dee tabiaam ndox la dañoo wax ne mën nay saraxe lu mel ni soow mën nay saraxe lu mel ni suukar mën nay saraxe lu mel ni xorom yii bu ko dee saraxe dina baax ci moom mbiram dana dox lool kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah bu nekkee nag waxtu wi nga xam ne étoile am dafay taxaw ba nga xam ne bu doon ibbi place dafay tàmbale bis boobu wala bu doon dem labati sëy mun na dem waxtu woowu wala bu amoon leneen lu muy def lu ko yitteel kon dañu koy wax ne étoile am daal bu dee dimanche moom waxtu bu muy taxaw mooy 1h ci bëccëg bu dee altine nag waxtu bu muy taxaw mooy 10h ci suba bu 10h jàllee nag dafay dellu si waat bu 5h ci ngoon jotee mooy 17h kon Abdullahi moom mun naa bàyyi lool xel bu dee Fatima dañuy wax ne étoile am maanaam mustari la tabiam nekk naari yu maanaam tabiam nekk safara kon dañ koy wax ne moom muy faral di saraxe ceebu ndawal maanaam ceebu yàpp mu koy faral di saraxe baax na muy faral di saraxe laax 3 ndab 4 ba juróom-ñaari ndab baax na moom Fatima mu koy faral di saraxe loolu baax na bu dee étoile am nag waxtu muy taxaw dañuy wax ne bu dee dimanche mu ngi ñëw 12h la étoile am di taxaw kon bu dee déposé ji ay papier pour concours bu dee waa ji ibbi place wala beneen yéene ju baax ju mu am bu bàyyee ba 12h bu ko ca tàmbalee yàlla suñu borom mën na ko caa defal tawfeex bu dee bisub dimanche bu dee bisub altine nag bu ñëwee 9h baax na bu ko ca tàmbalee bu ko 9h rawee bu demee ba 16h mooy 4h ci ngoon baax na kon Fatima loolu mu bàyyi ko xel bu baax a baax bu dee ku mel ni nday jigéen ku mel ni nday da ngay wax ne kon étoile am li ñuy tuddee zuhra la waaye tabiam moom suuf la kon nag nit sax moom buy takk jabar bu yàlla dogee mu tombee ci koo xam ne suuf la moom kooku lu baax la ndax jigéen googu day mën a muñ tey day nangoo sonn tey ku barkeel lay doon ci wàllu sëy kon nday tabiam suuf la kon nag moom nday saraxam li ci gën a yaatu bokk na ci ceeb bokk na ci dugub bokk na ci mboq kon nday ñoo ngi koy bàyyiloo xel boo baax a baax ci loolu moom nag étoile am bu dee lu mel ni dimanche 8h ci suba la étoile bi di ñëw taxaw incha allah kon lépp lu muy tàmbalee bu dee bisub dimanche 8h ci suba baax na ca bu demee it ba 8h raw ko kon mun naa xaar ba 3h incha allahu taala 3h étoile bi dina dellu siwaat taxawaat bu ko defee bu dee émission bu muy tàmbalee def wala leneen lu mu bëgg bu defee ci heure yooyu dina baax kon ñu yem rek ci ñetti tur yi xëy na dina baax incha allahu taala ngir ngeen mën cee jariñu ñu xam ne xam biddiw baax na maanaam xam sa étoile baax na xam sa tabian it baax na xam sa sarax baax na bu dee jigéen li tax mu baax ci moom mooy balaa muy sore góor ci benn relation dina tax mu xam ndax kii war naa mën a ànd ak moom wala déet bu dee góor it kazalika naka noonu waaye dina tax ku ci nekk ci ñoom xam sarax yi comme ni ma ko waxee woon ngir mu xam lan la war di saraxe ba du saraxe sarax bu koy tëj ndax ci wàllu asraar moom xëy na léeg-léeg nga saraxe loo xam ne daf lay tëj
kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah. kon lii rek moo doon tomb bu njëkk bi ci wàllu xam sa biddiw wala xam sa tabia wala xam say sarax. kon yal na yàlla def jàmm defal leen jàmm ci barke alquranu karim. jërë ngeen jëf wasalaamullahi aleykum.